Mam duram basit lok sefa. Wow wow. Sefa bamugar mam dur basit lok. Mam dur basit lok sefa. Sefa. Sefa mo joge bamugar. Mam dur joge fi nga xamne moy basit lok. Su mané basit lok sama xal tam ci chandela. Nek basi mam dur ndessan siar na ko di siar M11 akuli borom basi slok nang lay siar ndessan mam dur bu basi slok sefa bu babugar waw waw fi la xey fi ci soukouta ci bir ñom bato bi mam dur bu basi slok sefa Gré Mam Dour da koy dan wala Sewata Mam Dour bu mbassi sok sefa bu bambu gar mali waw waw e khatiye ke dem ba jappi yam ya jola annonce a radio o kor mama ande gambi waw waw Mam Dour Sefa, hey, Mam Dour bu basi lok danna Sefa, waw waw.